dikkati na ata dëkkum xorondom ña ngay roñooti jëm ca kaso ba Tribune yéene kaay naan man mbaa ñu roñ leen yéene kaay bi dee média bi naan man ca manifestation yi nga xam ni moo amoon ca Touba lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ci doomu aadama ñoom ci boppam ña ngi leen jagat-jagatee jëme ca kaso ba Tribune naan man dara lépp nga bàyyeekoo ci meeting Pastef bu Daaru Xudóos gannaaw bi la ay yëngu-yëngal daal di am ñu daal di fay jàpp lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ci doomu aadama Sëriñ Asan Mbàkke bokk ci ñoom saa si tembe nag yéene kaay bi naan man defeere nañ leen ni ki démb ca tribunal waaye am nañu beneen retour de parquet Sëriñ Asan Mbàkke bokk ca lim ba yóbbu ko juróom benn fukk ak juróom benn tey jii boobu lim yéene kaay bi ne ma moom lañ nar a présenté procureur bu Mbàkke réew mi ko dijee naan man juróom benn weer kaso loolu la ñuy sàkku nag ñu daal di koy tëj ay ñuñu Ousmane Sonko yi nga xam ne bokkoon nañ ci manifester boo xam nit autorisé wuñ ko source a naan man fukki nit la ak ñaar ña ngi leen jàpp na keroog ba nga xam ne ña nga doon atte diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yéene kaay bi naan man waaye ñoom ñëpp weddi Abdoulaye Kébé kenn ci ñoom ne man day damaa xamoon sax ba may jàngale ay ndongo yi may jox ay cours particulier di ay cours arabe ca lañ ma jàppee xaw ma woon sax ni manifester dafa am Matar Cissé mi ne ab taskatu xibaar la ne dafa demoon defari carte nationale de presse am ba réeroon ca lañ ko nee niib jàpp Ibrahima Ndiaye juriste consultant ne lanuy jiiñ Mame Mbaye Niang ca dëgg-dëgg su nekkee ni am na rapport bi dina am ca IGF waaye tam dina am ca IGE waaye tamit dina am ca archive ya réew mi quotidien naan man en tout cas réew mi yëngu na direct news naan kon waaye Cheikh Mahi Niass nee na jéggal na képp koo xam ne tooñ ko wala nga wax ko lu ñaaw critique yéene kaay ne saa si tembe day ci nen lanu toog réew mi source a naan kon xamoo sax li ngay wax àllarba ji laa ni la ñoom Guy Marius Sagna war nañu manifester critique ne ko lii tax ma naan laan réew mi saa si tembe ci nen la ñu toog fit naa ngi bëgg a yeew saa si tembe ci réewum Sénégal ñi ngi bëgg a upp xal boo xam ne bés bu ñu ko xosee mën naa lakkum daay taal réew mi tension bi nga xam ne mi ngi ci réew mi critique ne ma mësta wàññeeku ndax nag saa si tembe ay kàddug menace mooy jib bés bu yàlla sax kàddug menace yooyee di menace nag dal ak jàmm ji nga xam ne moo am ci réewum Sénégal yéene kaay bi ne ma te dara juru ko lu dul politiciens yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi diggante opposition ak nguur goo xam ne ña nga ëmb ci seenu xol mer goo xam ni maar day taali ku ne yéene sa morom safaan wa yéene ko it jaxaan na ma critique ne ma diggante ay homme politique yoo xam ne saa si tembe kenn dàqul ci benn parti confrontation ndax nag ku ci nekk ci parti yi ma ngay sowe la nga xam ni mooy intérêt critique yéene kaay ne ma moo sénégalais yi fu nu jëm ndax nag loo ci manti déggit lay lor sénégalais yi lay njëkk lor laataa muy lor keneen te réew mii dëgg-dëgg la muy xeeñ ci boppam wax ko ñàkk ko waxayam neexul critique naan maan imaam ak waarekat yaa ngi wax saa si tembe ci tolluwaay dëgg-dëgg bu réewum Sénégal le soleil yéene kaay jox kàddu Cheikh Amadou Kane Cheikh Amadou naan la ngeen tiit ci réew mi day man gisuma ko saa si tembe maa ngi gis réew moo xam ne mi ngi ci yoonu joyantiku réew moo xam ne ay ndawam saa si tembe ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ba koomam daal di ñoŋ maître Moussa Diop ci Walf Quotidien naan déet réew mi day bu dee nii lañ ko nar a jàppee jéemul sax bay suqaleeku maître naan Sonko attention parti démocratique sénégalais it attention ndax weexoo ñuuloo opposition boo xam ne ay aventurier lañu irresponsabilité moo nekk ci ñoom moom maître naan bu ma nekkee président mu jeex vox populi mel ni ku naan maan réew mee ko neex yéen kaay bi jox kàddu Guy Marius Sagna muy xamle ni saa si tembe day Sénégal gii bu fi guerre civile yeewoo bu mu leen bett te kenn nag duñu ko tekkudul président Macky Sall saa si tembe nag moom Sall ngaari lam tooro burgede ñetteel bi mandat jaral na ko sacrifier réew mi yëpp taal réew mi boyal ko jëx-jëxal ko te bu naan leen réew mee toj ku ne wër sax dambit ñu koy weddi saa si tembe day fala Sall ngaari jëmee sunum réew jagat-jagatee yóbbu ci tàkk goo xam ni moom moo koy sabab moom président mi ngi ci tànku wut ko seetu ci lenn Guy Marius Sagna naan moo ne day askan wu déterminé wala jàkkaar lool te xamu ko moom Sall ngaari sénégalais yu am fit lool am lu nuy bañ lool la jàkkaar lool te xamu ko le réveil naan balaa ngeen di xam ni président Macky Sall pare ñu dem ba weeru avril soppi gouvernement la war a def moom président andi fi nag goo xam ni pro troisième mandat lay doon di ko waxal di ko xeexal critique yéene kaay naan la ma la mën a xamal mooy réew mi lii xeeñ neexul le témoin yéene kaay ne moo taxit une si longue lettre moom la Pastef daal di def daal di koy jagleel société civile naqarlu agression yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ñoñam te kenn defu ko ku dul nguurug Sénégal tribune yéene kaay naan man wal fajiri it ma ngay kalaame Babacar Diagne kalaame it nguurug Sénégal ci ñi tëñalee presse bi le mandat yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ma nga naan leen jaaduwul ma nga naan président Macky Sall nii nga yoree réew mi baaxul ku la ko waxul dalay jay Bougane naan
naan ci 2023 bi ñuy coupé signalu wal fajri xel mënu koo nangu l'indépendant yéene kaay naan man ma ngay dalata ci kaw président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany naan kon yaa ngi jàpp sénégalais yi ci buumu njaam di jëli signal lamb nga seen TV mu ndooy nga nooju Walf jàpp say doomu réew di tëñ-tëñal jàpp say télévision réew di tëj jàpp say doomi réew di tëj jàppi manifester di interdire ci mim réew Bougane naan Sall moomooñu da nga ñoo jiite waaye moomooñu ak lu mën a am Bougane naan kon naa la dénk ñaar Sénégal ngi deltu ginnaaw ci wàllu démocratie Sénégal tamit mi ngi deltu ginnaaw ci wàllu koom ndax yorin gi baaxul fitna gi bari na tribune yéene kaay naan kon waa Walf ndaari bañ na la ñu solal président Macky Sall fas yéene porter plainte CNRA fas yéene amit ay toogaanu ñaxtu ngir Babacar Diagne able le mandat yéene kaay naan ka ñu bëgg mu able di Idrissa Seck waajul puusul paasul yéene kaay bi ne ma saa si tembe day moom ci boppam moo ëlëm président Macky Sall l'évidence yéene kaay naan man war a ngi xeeñ diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall ngaari moo dige woon ak Seck sa nginaar ndige baa nga amee woon ca Touba ci kanamu sëñ Moussa Nawel te pacte bi du lenn lu dul moom président Macky Sall day mu roñ-roñi pousse 2024 Idrissa Seck roñ-roñaat ni xorondong tàbbi pale yéene kaay bi naan mante mbir yi nag saa si tembe demewul ni ndax nag moom président Macky Sall noppi na de ma nga geetaru ni ku jëm guerre fas yéene wut ñetteel bi mandat barki démboo njaay gis ngeen ñaanub idi bi ñaan goo xam ne déggul ku ko ne amiin ngir président able ci jàmm looloo lay wan ne saa si tembe day nitub Thiès mere na lool président Macky Sall te mënu koo wax l'enquête quotidien naan man du Idrissa Seck de ndax saa si tembe seen yelwaan ci boppam dafa mel ni luy bëgg a këppu xelu allié yaa ngay tàmbalee teey président Macky Sall ngay wut ñetteel bi mandat parti yi nga xam ne ñoo séqoon ak moom ngor ña ngay xool nag dëgg-dëgg lan mooy seen ëllëg ci Benno Bokk Yaakaar le témoin yéene kaay ne ma parti socialiste day njiit la nee na seen biir parti bu fi kenn ut candidat LD l'enquête quotidien ne ma xel maa ngay lambeer AFP mel ni ku naan président Macky Sall loo bëgg yaay bañ turbine mel ni ku naan man réew mee ko neex 24 heures yéene kaay naan man waxtu woowu day am na ñuy waajal ndànk présidentielle yi ku ci mel ni nag Amidou Thiaw yéene kaay bi naan man diggante Kaolack Fatick ak Thiès partem bii di MPR day ñu ngi koy wër gaa yu bokk gis-gis yu Papa Diop di fàq di ko wutali Amadou Thiaw profito ca te naan la mu taxawal goxil sunuy milliards tegu ko fenn lu dul départ président Macky Sall waaye lépp loo xam nit alal la ay ñoñam nguufaa noon ko lekkal ko askan wi ñu daal di koy goxi te naan Sall yaanu ko digoon abal nu sunum réew ñu daal di koy defar l'observateur naan kon waaye li am fii du France de moom président Macky Sall la mu bëggoon ci kuntëye ca France ñu daal di lay jagat-jagatee roñ andi fii ci réew mi waa Sénat bu France nee nañ ko xaaral Sall da ngay xaar ndax nag faaw ñu xool dossier bi ba xam laalewul ak wàllu politique boobu maître El Hadj Diouf ma nga ci guddi gu bët setagul le quotidien na ma ci suspension boobee ci juge mi bokk na ci ñaar ñoo xam ni ay ku avocat lan ci coowal Sweet Beauté li Adji Sarr nar a ñàkk avocat principal am waxtu woowu la témoin yéene kaay ne ma ñu ngi ràññee ay nit ci seeni gox yéene kaay bi naan maan maire bu dabali ban jox raaye ga mu jël raaye meilleur jeune maire du Sénégal jëfam ca dabali commune moo ko may le témoin naan man Samba Sall dafa soppi xar kanamu dabali tribune yéene kaay naan Marème Sey Sène daal di soppi monde rural moo tax ñu daal di koy jébbal prix dame locale de l'année 2022 leadership féminin national ga mu lëmboo jàppale it soxna yi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ga moo ko jural gile prix l'observateur naan maan ak lu mu neex bu leen fàtte ni it ngelaw li mën nañu jural jaxannama diggante woppu méningite ak woppi bët tribune yéene kaay naan maan lu mu neex it bu leen fàtte ni tey la Saint-Valentin am ñoo xam ne ñi ngi dund jaxannama nag ci bésum tey gii am ñenn ñoo xam ne ñi ngi féete mbëggeel ni ki tey ak lu mu neex tribune naan maan am na ñoo xam ni ba nii amuñu Valentin moo tax yëguñu tey la Saint-Valentin ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen